même Modou Fall mii di attaqué Cheikh Bara kilifa gu mag ci biir Touba Modou Fall yëkkati na ay kàddu yu ñaaw te ko ci deram ba ay taalibe sëriñ boobu ñoo jàpp Modou Fall Touba gi leen ko jàpp duma ko ba ñu bëgg a dee moo waral mu génn Touba dem Dakar toog fa pourtant Touba gi la juddoo fi la dëkk musu du fi ñëw xalaatu ko parce que lan waxtu ñaaw la ko ñëpp xamee man président Diomaye xaaruma ci moom tey mu ne waaj naa ceeb xaaruma ci moom tey mu ne waaj naa diw xaaruma ci moom tey mu ne waaj naa gasoil xaaruma ci moom tey mu ne wàññi naa gaz xaaruma ci moom tey mu ne wàññi naa courant man bisu tey lenn doo nga laay xaar si moom mooy ma garantel ma la candidature Ousmane Sonko man loolu laay xaar si moom tey jii wala wa ilaa mu retourné waat ñëw fi nga xam ne fi la jógoon muy le projet passif xaaruma si moom dara dul loolu xam nga Bouba Ndour ak Pam Ngagne Ndiaye ñoom ñaar seeni wax neefaree xar la ak neefaree béy fii nii boo ko fekk mënoo koo xam moom ñoom li ñu muñal le président Macky Sall 12 ans yi ngi ko muñal si ñaari mandat la moo tax mënuñu ko muñal passif ku toll ne am mbàkke ba noppi yor ay xale di leen jàngal sëñ mi nga ñu jéggale si boobu ñaari tur yi ñëw si ban réew lañ nekk sëñ mi gis nga wax dëgg amu sens de li ëpp solo mooy dëgg ji ngay wax nga jëf ko loolu moo am solo te li ñu def nii lépp dañuy yeblu yoonu murit dañuy yeblu yoonu Serigne Touba bi waaye yoon yi moom borom yoon yi ñàng na ko ba noppi kenn mënut dara ko bëgg a yàqu yaa fi yàqoo rek. jërë ngeen jëf mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci topp geeg bàyyi xel gi saa bu nekk comme nañ ko baaxoo di defee rek di dalal ay borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam daa màcc jëm ci wàllu réew mi tey ñu dalal koo xam ne mi ngi bokk ci ndawi Pastef yi nekk koo xam ne jàmbaar la ci xeex bi nga xam ne tey jii maanaam daal moo tax ñi fi nekk daal toog fi mu di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye moom nag mu nekk ndaw nekk koo xam ne ko njàmbaar la woon yàgg itam ci li nga xam ne moo di xeex bi doon jàppale Ousmane Sonko ba tey jii ñu nekk ci nguur gi moo tax tey jii ñu dalal ko fii fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi xam naa duñu guddal lañ koy bàyyi rek mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi maa ngi lay nuyu sànq. jërëjëf sëñ Cheikhouna ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare bu baax di la ñaanal jàmm di ko sàkk ci yow. di nuyu képp ku ñuy bàyyi xel ci réew mi ak bitim réew ñi bàyyi xel 5M TV Sénégal ñi si biir réew mi ak bitim réew ñëpp ñu leen siyaare baax noonu la ñuy nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Serigne Touba di ko ñaanal baax gudd fan ko ànd ak wér barki Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall noonu lañ koy ñaanalee di Serigne Amdi Fall Khady muy jëruñu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ko ba mu àggalee naa rek mébét yi waaye di siyaare baax a baax sunu coordinateur honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké di nuyu waa Pastef Touba gépp rawatina Pastef Darou Manane nga xam ne ay ndaw lañ yoo xamante si ni yàgg xeex projet bi ci fànn gu ne ci anim bu ne di siyaare baax waa Kawsara Fall gépp nag nga xam ne mooy sama dëkk ma bàyyi koo fa mu nekk quartier boo xamante it ay ndaw ñu am engagement ñoo fi nekk di leen siyaare baax a baax di siyaare baax sama xarit Serigne Cheikh Ndiaye Kamal di jàmbaari Touba di leen siyaare baax a baax macha allah Serigne sang nuyoo bi am na solo lool xam naa dañuy dugg ci waxtaan bi rek doole kooku li nga xam ne moo di coowal politique bi xanaa jamono ji moom coow li bari na lool ci réew mi mu nekk nag loo xam ne yaakaar naa kon yéen wóoroo leen ko nangu ndax li taxoon ngeen di xeex mooy fexe ba réew mi am jàmm nit ñi am liggéey réew mi dox waaw léegi sant bi jamono ji nag li ñuy déggee ci réew mi daal doy na war lool jàppal bàyyil bi Ousmane Sonko Diomaye Cheikh Bara Ndiaye fee noo gisee coowal politique bi. ginnaaw ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye coalition bi nga xam ne ber na ko moo di coalition Diomaye président jiital Mimi Touré ba tey coow lu judd ci loolu Cheikh Bara Ndiaye contour président Diomaye Faye saa bu nekk mu yëkkati ay kàddu di ko jëmee si ñoom noo jàngatee coowal politique bi ndax di jàpp nga ne loolu Cheikh Bara Ndiaye def lu war la jamono ji. waaw si Cheikhouna xam nga politique bu ñu xasee ba nii politique nekk si terrain politique bi rek defe naa ni lépp loo xamante si nii jàpp nga ni boo ko defee da nga défendre sa leader. Cheikh Bara Ndiaye si loolu lay dox ndax benn mooy ñun dafa am lu ñu boole woon muy projet Pastef projet bi du nit le président Ousmane Sonko wax na ko bi nga xamante si yàlla dogal na ñu nekk ci élection 2024 ancien président bi fi nekkoon ni Macky Sall ku ne xam na ne ay pexem yëpp moo nekkoon fagagal le président Ousmane Sonko bi ne ba nekk si cëppaandaw ga comme ni ko président Diomaye waxee mu ne def na lu toll si 10 ans pour bëgg fal Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko ci ngorom ci dignitéem ci bëgg réew mi ci ak engagement ci bëgg libérer tous les peuples tax mu fal président Diomaye ci 10 jours la ko fal ci 10 jours yooyu mu fal le président Diomaye
bi mu ko falee ci ay engagement am yaakaar goo xamante ni yaakaaroon na ko ci président Diomaye pour président Diomaye toogee ci bopp réew mi mooy li nga xamante ni moom lañ digoon askan wi muy rupture muy démocratie lépp loo xamante ni président Ousmane Sonko configuré na ko Sénégalais yi bu ñu ñëwee président Diomaye danoo foogoon ne ci loolu lay toog mais man tey personnellement man ku ma waxoon ne ma président Diomaye bu accès ci bopp réew mi dana xonqal bëtu Ousmane Sonko man du ma ko gëm man personnellement ku ma waxoon ne président Diomaye bu accès fii ñun li ñu bëggoon te yàgg kaa xeex dana ko du ko def man du ma ko gëm parce que man ku ma waxoon ne ma dar kese mboolem ñi nga xam ne si maam ñoo ko seqoon le président Diomaye dana leen nommé man du ma ko gëm ku ma waxoon ne ma Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf président Diomaye dana ko génne président Ousmane Sonko man du ma ko gëm ku ma waxoon ne it course péram ña fa nekk danañ ko wóoy di fi nekk ba léegi man loolu ku ma ko waxoon du ma ko gëm loolu lépp nag bu amee mu nekkoon suñu yaakaar yoo xamante ni suñu yaakaar gu tas la ndax dañoo amoon ci président Diomaye yaakaar yoo xamante ni le président Ousmane Sonko moom la amoon ci moom ñu gis mu jël Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf daal koy génnee le président Ousmane Sonko te président Ousmane Sonko nekkul ko xamante ni bëtam daa war a xonq ci réew mi nekkul ko xamante ni dañ kaa war a fontoo ci réew mi parce que koo xamante ni bi réew mi di tàng réew mi di am ay jafe-jafe benn leader lañ fi gisoon benn góor képp lañ gisoon mais le président Ousmane Sonko naaj wu tàng trop dawut tiit dawut jàq dawut triché jàkkaarloo ñi fi nekkoon ànd ak ndaw ñi gëm réew mi ànd ak ndaw ñi bëgg réew bëgg libéré Sénégal ñu xeex ab procès xeex ko ay at ñi ñàkk ci seen bakkan ñi tëdd ci kaso ñi ñàkk seen liggéey ñàkk seen cër jël procès bu teg ko ci benn loxo muy le président Diomaye mu jël suñu yelaan jooyu yëpp bëgg kaa këpp loolu defe naa képp ku bëgg réew mi wala képp bëgg Sénégal loolu doo ko seetaan ci jamono jooju noonu nag la Cheikh Bara Ndiaye jóg fas yéene taxaw nekk défenseur nekk attaquant ba noppi nekk militaire ndax Cheikh Bara Ndiaye même bi fi président Macky Sall di nekk sax bu ma saa def ay tappale Cheikh Bara dana génn di ko dénoncé Cheikh Bara dafa ku dëkk ci réew mi la am xam-xam ci réew mi nekk responsable boo xamante ni yàgg nañoo wax ñun ndaw ñu siy teg suñu bët mosuñoo wax loo xamante ni day dañ Cheikh Bara bu gisee loo xamante ni day bëgg yàq réew mi bëgg yàqal le président Ousmane Sonko Cheikh Bara day taxaw affronté ko ndax ku affronté président Macky Sall mi fi nekkoon jara ko mu dugg kaso jara ko mu ñu teg otoom ba noppi xañ ko liberté am ñàkk ak wér-gu-yaramam ba noppi Cheikh Bara daj lu ne ci projet bi kon ba accès ba lii Cheikh Bara képp ku mu gis mu nar a yàq réew mi Cheikh Bara day taxaw jàmbal ak moom parce que Cheikh Bara du tàppe du ragal Cheikh Bara projet bi fu mu àgg tey da ciy suyee 90 pour cent ndax Cheikh Bara projet moo tax ñu dóor ko bala fetal mën naa ni suñu borom moo ko aar waaye ko heure waxatuñ ko ndax taxaw na dër musi di naan Diomaye wóolu leen Diomaye nañ fal Diomaye bañ dóor ko bala fetal ba mu dem Mbuur Cheikh Bara loolu la doon wax ba mu dem Kaolack loolu la fa wax kon Cheikh Bara bi accès ba ci réew mi tey ñu nar a yàq projet nar a xajama projet bi am ay nit ñu taxaw ngi xajama projet bi Cheikh Bara Ndiaye dana taxaw affronté ak ñoom lu mu si bëgg ñu ko si te même ñun jeunesse bi it taxaw nañ temm ci ginnaaw la président Ousmane Sonko ndax président Ousmane Sonko nekkuñu fontoo nekkul ko xamante ni da bëtam daa war a xonq ndax koo xamante ni dangaa joxoñ ay maire ñu falu nga joxoñ ay député ñu falu nga joxoñ président de la république mu falu kooku nekkuñu fontoo nekku ko bëtam war a xonq ci loolu moo tax Cheikh Bara Ndiaye fas yéene affronté ak le président Diomaye ak képp ku bokk ci coalition Diomaye président rek mais Cheikh Bara Ndiaye ñenn ñi jàpp nañu ne li muy def nii daal ak jaxase la parce que comme Sonko ak Diomaye moom maanaam gis naa ne seen diggante comme xaw na am ak réeroo parce que Diomaye jaar na fee te Sonko la mu bëggoon Diomaye defu ko muy jiital Aïda Mbodj mais Sonko comme ni mu waxoon ci ab discours am ne bu dara xewatee ñu jiital kenn wala ñu nommé kenn buñ ci nekk di coow ndax niñ xaar ba mu wax ci ba mu génne wax ndax jàpp ne itam Sonko dañoo war a xaar ab version balaa kenn di ci wax ci diggante moom loo xam ne xamuñu ko. xam nga le président Ousmane Sonko moom benn melokaan la am rek mooy ba mu amoon depuis ba mu nekk opposant mooy saa mbir mën naa am ba ñëpp di ko coow te moom du génn wax moom saa bu waxee rek day saafaraw saa bu xasee ba génn ba war a wax rek nay xam ne le président Ousmane Sonko lii muy wax moom mooy dernier waxam dootu si waxaat kenn musu si le président Ousmane Sonko fu mu waxee ñaari wax saa bu jógee ba ne nangam rek nangam la wax moom loola lay daal di saafaraw kon buñ gisee ñu xam ne coalition Diomaye président bii wallaay axasi moo ngi nar a teg gàcce ñun patriote yi coalition bi ndax mboolem ñu ne ci coalition bi man ñi ma ci xam ba muy metti gisuma leen woon seeni pexe buñ juboon président Diomaye sax du nekk ci palais bi muy Mimi Touré muy Abdourahmane Diouf mu ñeen ak ñeneen même personnel bi Mimi Touré man gëm naa ni day utiliser président Diomaye rek wala day rawale boppam ndax Mimi Touré président Diomaye mun na defal Mimi Touré lu ko Macky Sall defalut mënu ko defal lu ko président Abdoulaye Wade defalut kon dafa ñëw ngir yàqal ko waaye ñëwut ngir defal réew mi parce que moom amul fenn base politique moom
amul fenn loo xam ne si war na kaa mën a jariñ président Diomaye kon ñun bu ñu toogee di xaar Ousmane Sonko wax rek li ñu bëgg duñ ko am ndax président Ousmane Sonko wax na ko nee na ndaw ñi ñoo des si xeex ba tey kon xeex bi nag mooy taxaw jàmbaarloo ak opposant yi fi nekk jàmbaarloo ak waa coalition Diomaye président parce que coalition moom ña fa nekk ñëpp ay noon képp lañ kenn ku si normal gisuma ko si kon waruñoo taxaw di leen bàyyi xel wala taxaw di leen saan yow wala taxaw affronté ak ñoom waruñoo xaar sax président taxaw di wax non non duñ xaar mukk le président Ousmane Sonko di wax balay wax ñun dañuy jóg jàmbaarloo ak ñoom li du dëgg ñu taxaw dénoncé ko ñun loolu mooy tax a jóg macha allah sang ba tey ci coowal Ousmane Sonko ak Diomaye tey yaakaar naa président Bassirou Diomaye Faye dana def ab sortie tey ci janoog taskatu xibaar yi sortie bi président di def ñu bari ñu ngi xaar lan lay wax ci diggante Ousmane Sonko waaye itam coalition bi daal moo tax mu jiital ci Mimi Touré ndax jàpp ne président tey bu war a def ab sortie tey Sénégal yu bari la ñu war a xaar mooy li président mébét ak lan la liggéeyagul ak lan la bëgg def mais fi jamono toll jamono ji li ñuy xaar rek mooy moom nan la wax ci diggante Ousmane Sonko ak Mimi Touré ndax jàppoo ne loolu ab fët la boo xam ne tey daal am na ci kii ci gouvernement. waaw loolu moom président Diomaye bu defee fër yàgg na ndax wax dëgg yàlla en tant que président de la république nga annoncé ne damay wax bi sàngam ñëpp di xaar ci yow benn version. mooy si diggante ak Ousmane Sonko. ñëpp fu ñu toll nii mbooleem koy xaar rek loolu lay xaar lu mu war a wax diggante ak Ousmane Sonko. man moom personnel xaaruma ci moom dara man président Diomaye xaaruma ci moom tey mu ne wàññi naa ceeb xaaruma ci moom tey mu ne wàññi naa diw xaaruma ci moom tey mu ne wàññi naa gasoil xaaruma ci moom tey mu ne wàññi naa gaz xaaruma ci moom tey mu ne wàññi naa courant man bisu tey lenn dong laay xaar si moom mooy ma garantel ma la candidature Ousmane Sonko man loolu laay xaar si moom tey jii wala wa ilaa mu retourné waat ñëw fi nga xam ne fi la jógee muy le projet passif xaaruma si moom dara dul loolu xaaruma si moom sax muy wax naan ay Diomaye ay li tax mu fal Mimi Touré wala mu wax dara ci coalition bi xaaruma ko si moom man ñaari yi dong laay xaar si moom mooy mu retourné waat ñëwaat passif wala wa ilaa mu garanté ma candidature Ousmane Sonko man loolu képp laay xaar si moom na ma garanté daal candidature Ousmane Sonko te benn candidature Seydina Ousmane Sonko yàlla nuñ ko saraxuwuñu ko loolu far force lay doon far force lañ ko soxlaa parce que lépp lu mu leen jaral ci galgal ko lépp lu mu leen jaral ci yàq ko lépp lu mu leen jaral ci annulé ko ñun danañ jaral lu toll noonu ngir teg suñu xar suñu tànk tubéy ba liñ bëgg ñun ci président Ousmane Sonko ñu am ko bisu tey moom xaram soom dara xarama ci moom mu wàññi ma dara parce que man mënu fee wax lu bees mënu fee wax loo xam ne si dégguñu ko fi woon mënuñu wax ñun lu ñu conféraat mënta ne mais ci coowal 2029 boobu ba tey dégg naa ci ay wax yaakaar naa ni ki démb sax laa ko dégg ci Bouba Ndour ci jàkkaarloo bi mu wax ne waa Pastef daal bañ toogee ak léegi daal dañ fi nekkee mooy wër plateau yi ba sax tudd daam Mbodj wër plateau yi di wax te ñoom li leen fal mooy ñu liggéey fexe ba def benn bilan boo xam ne biñ fi toogee dañ naan kat ñoom lii lañ fi defagun mais ba tey dañuy wax rek moom Bouba Ndour nee na ngeen wàññi wax ji noo déggee kàddum yooyu. xam nga Bouba Ndour ak Pam Ngagne Ndiaye ñoom ñaar seeni wax neefaree xar la ak neefaree béy fii nii boo ko fekk mënoo koo xam moom ñoom li ñu muñal le président Macky Sall 12 ans yi ngi ko muñal si ñaari mandat la moo tax mënuñu ko muñal Pastef ñaari at la fi defa gudd te man Pastef li ma gis li ma sentir si diggante bi ñu toogee ak léegi si ñaari at yi yàlla seede na ne président Macky Sall nekk na fi 12 ans defu ko nekk na fi 12 ans defu ko li ñu muñalee Macky Sall bis bu ñu ko muñalee Pastef yàlla seede na réew mi mooy dàq fuuf depuis 1960 ba tey ndax ñu mosuñu am ak soppite ko yow ku fa toog si ñaari at nga sant ne ceeb bi wàññeeku na nga gis ne diw wàññeeku na nga gis ne repas wàññeeku na nga gis ne gaz wàññeeku na nga gis ne courant bi ñu ngi si jëm loolu lépp nga gis ko te président Macky Sall ay mandam lépp mënoo fee wax ne carrément lii ak lii la fa wàññi musu fee am 12 ans yi fi def yëpp ñu ne dem ñu def fi ñaari at wàññi dund gi wàññi gasoil wàññi essence bi lépp ñu wàññi ko si diggante ñaari at ba noppi fexe ñun ba lépp lu ñuy dundee si réew mi ñu bàyyi ko ci réew mi ba noppi napp gi yomb ba noppi sàmm gi ñu def si kim seen kënt lay kàttan ba noppi fexe baykat yi am jiwu si waxtu wi nga xam ne war nañ ko amee di ko ba noppi di ko jaayaat ci biir dëkk ñuy wër di ko ñoom ñu koy jëndaat damaa gëm ne kon képp ki taxaw naa ne wàññi seen wax ji damaa gëm ne yow bëggoo réew mi wala xamoo li nga wax wala amoo information dëgg si li nga wax Pam nga Njaay moom moo Bouba Ndour yem rek seeni wax neefere béy neefere xar la boo ko fekk mën a ko xam parce que bay wóor ñu gën a bañ ci le Seydina Ousmane Sonko mooy ñëwal TFM képp ku fa nekk rek na nga xam ne moom sa yitte yëpp mooy galgal ak wax loo xam si ne nekkul noonu dañ ko bañ rek moo tax ñu koy wax Cheikh Bara Ndiaye moom ngay wax ba tey ne moom jàmbaar la woon ci xeex bi jamono ji moo tax lépp lu muy def mooy fas yéene maanaam daal xeex Diomaye ba
jëlee ko fi teg fi Sonko Cheikh Bara Ndiaye moom information yi muy am fan la ko jëlee man moo ma jaaxal ndax sax nee na fan yi génnoon na fi ne Amadou Ba ak kii Abdoulaye Daouda Diallo président Bassirou Diomaye Faye def leen recevoir sa palais ba sax daal di wax ne Amadou Ba ak kii di Abdoulaye Daouda Diallo li tax président daal leen recevoir mooy daal fexe daal ba mu gën a am doole fexe daal ba coalition bi nga xam ne mooy Diomaye président ñi nga xam ne ñoo di opposition bi daal mën a ñëw fekk si ko ba tey wax ne Diomaye ak Amadou Ba dañ doon ñëw Sonko lu ko xamal loolu noonu maam président ak Amadou Ba ak wala Abdoulaye Daouda Diallo nit ñi dañuy waxtaanee ci ñoom ñaar lan moo ko war a informer Cheikh Bara Ndiaye. xam nga Cheikh Bara ku xam Cheikh Bara Ndiaye dëgg-dëgg Cheikh Bara Ndiaye ma woon ak ba tey di nga xam ne Cheikh Bara nit ku am information te Cheikh Bara ba léegi ni nga xam ne moo ngi terrain politique bi terrain politique fi la Cheikh Bara nekk ba noppi nit ko am information la ndax bu ñu fàttali ne que président Macky Sall bi mu fi nekk daanañu waxtaan seen waxtaan ci biir bu Cheikh Bara bu alxames bu ñëwee indi ñu lépp lañ fa waxtaanee te ba léegi Cheikh Bara nag mosuma dégg fu mu waxee nit ñëwee di ko mosuma dégg mu wax dara ba nit génn daane lii mu wax du dëgg musta am te lépp lu mu ñu mos a waxee it ñun gis nañ ko Cheikh Bara waxam maanaam day sori wala day yàgg waaye yàgg dëgg lay doon mosuma dégg mu wax dara ci biir palais de la république te amut mosuma dégg mu wax dara ci président bu fi mos a mën a nekk rek lu fi Cheikh Bara wax bu ñu gëstoo ba ci biir dëgg lay doon te ba noppi am na ñi muy waxal am nañ droit bu leen Cheikh Bara diffamé ñu dem porte plainte ko est-ce que mos ngaa génn mos ngaa dégg kenn ku ne Cheikh Bara yóbbu naa ko si yoon ba mu àggee lii fa ak lii fa wax musta am Cheikh Bara lépp lu mu génn boo wax la ko rek boo gëstoo ba ci biir information bu wér këñ la ndax ba mu nekk opposant la amoon information kon rawatina bi mu ñëwee ba nekk si pouvoir bi nag nekk député day am ay information xanaa xam nga Pastef moo law goo xamante ni yow mën ngaa bokk ak sa jabar tëdd si benn lal di wax ak moom ci loo xamante ni lu yàq Pastef la fekk moom Pastef la bokk te pourtant kooku bu génnee mën naa xool kenn ci Pastef ne ko na ngeen wax nangam na fagaru nangam na waaj loolu lépp mën naa Pastef moo law ba xamante ni li si xol yi moo gën a feeñ sax li si jëmb yi Cheikh Bara moom loolu rek tax mu am information fu nekk ku yaakaar ne Cheikh Bara amul information yaa ngi nax sa bopp nit ko am information la bi mu génnee wax si président maa ngi dégg benn Modou Fall mi nekk seen difi génn attaqué Cheikh Bara Ndiaye wax ne sax ba Cheikh Bara bokkul si juróom-ñaari njare yi foofu ma bëgg nit ñi def fi taxaw tuuti ñu bëgg xam kan mooy Cheikh Bara Ndiaye gis nga Cheikh Bara Ndiaye ku xam waajuram xam ne Cheikh Bara Ndiaye borom xam-xam bu mat sëkk la ku xam kan mooy waajuram dëgg maam doo taxaw ci lam-laami Cheikh Bara bari na ñoo xam si bi ñu ko xamee mooy jamono bi mu nekkee si plateau yi di défendre projet Pastef lañ ko xam mais ñun ñu xam Cheikh Bara man Cheikh Bara xam naa ko ñeenti at yoo xam ne si nii du tëdd si ab lal si tur yàlla lay fanaan ba sit wicc ku am fasaaxa la te ku am xam-xam la te nit ku dëggu la te nit ku baax la te nit ku sell la ñi ngi gis ñu ko attaqué ñëpp dañ ko bañ rek te nit loo ko bañ na nga ko nangu li nga xam si moom la ko suñu borom may Modou Fall li wax Cheikh Bara lépp dara du si dëgg te Cheikh Bara nit mosu koo dégg mu attaqué ab sëriñ ba dal si kawam mosuma koo gis te même Modou Fall mii di attaqué Cheikh Bara kilifa gu mag ci biir Touba Modou Fall yëkkati na ay kàddu yu ñaaw te ko ci deram ba ay taalibe sëriñ boobu ñoo jàpp Modou Fall Touba gi leen ko jàpp duma ko ba ñu bëgg a dee moo waral mu génn Touba dem Dakar toog fa pourtant Touba gi la juddoo fi la dëkk mosu du fi ñëw xalaatu ko parce que lan waxtu ñaaw la ko ñëpp xamee moo tax daanaka ay waxam jërul sax di contourner parce que du dëgg Cheikh Bara képp ki taxaw naan bokkut njare wala amul xam-xam wala ab tappalekal la am naa feex dong la nit ku am fasaaxa la nit ku ragal yàlla la nit ku am vision la nit ku am bëgg-bëgg la te nit ku xam fi mu jëm la te parce que ñun xam nañ ko bu yàgg saa démb de yaakaar naa Adji Sarr ma fi woon ma tuumaloon seen leader bi Ousmane Sonko yaakaar naa démb de def na benn live démb gis nañu ay vidéo yi ñuy partagé jamono ji muy wax na sax moom ni li ko tax a jóg rek moo di dafa am seen benn xale seen benn mbokk boo xam ne daal daa am feebar boo xam ne moo tax mu génn pour bëgg Sénégal yi jàppale ko noo gisee sorti Adji Sarr bi. Adji Sarr de moom ay waxam na maanaam waxi Adji Sarr ak waxi Ndeye Khady Ndiaye ñoom laa bëgg maam Sénégalais paqueté ko parce que dañuy tardeel waaw maanaam paqueté ko ba mu njëkk waxi Adji Sarr waxi Ndeye Khady Ndiaye ñu paqueté ko ba mu njëkk maam tel ko sànni te xam ne ab pion la buy bëgg utiliser rek maanaam képp ku bokk Pastef wala képp koo xam ne yaakaar nga ne bëgg nga lu baax si kanam teg nga sa bët si kanam da nga moytu pexe Adji Sarr ak pexe Ndeye Khady Ndiaye ndax moom du wax dëgg Ndeye Khady Ndiaye léegi génn ngeen ko ci wax ñàkk wax dëgg Ndeye Khady Ndiaye boo koy Sarr yooyu parce que ab pion la rek gis nga gars yi dañoo war a yeew ay yoo xam si ay manipulation la rek maanaam buñ jéem fii surtout Ndeye Khady Ndiaye génne leen ci de déet
Ndeye Khady Ndiaye waaye Ndeye Khady Ndiaye fii nii lépp lu defar yaakaar na ko parce que keroog dégg nga li wax bëgg di tuumal ay góor yoo xamante si ni tey bi ay jàmbaar lañ xam nga ne ku toll ne honorable député suñu Cheikh Thioro Mbacké nga xam ne kenn mosu ko dégg su lu ñàkk fayda yàgg naa xeex ci fànn gu ne nekk ak kilifa nekk royukaay xam na ñun sene bu Touba gi ñu si bare maanaam personnel la may wax ne man politique ñaar royukaay laa si am muy le honorable suñu Cheikh Thioro le président Ousmane Sonko ay sëñ bi ay nit ñu ma nekk ay gor nekk ay nit ñu sell sëñ bi nga di leen tuumaal si yenn yi sëñ bi loolu xam ne yow boo amee am xel da nga xam ne sëñ bi Ndeye Khady Ndiaye ak ay saat ñooy sëñ bi wax daa bëgg ñu paqueté ko ba mu jekk maam Sadio taxam ne amul sens dégg naa météo la Diouf bëgg démb mu di ko wax moo Pape Ngagne Ndiaye naan am na ndam parce que dafa bëgg a dugal recours pour lañ leen dàmp dafa doyut loolu boo ko déggee yow en tant que ab sénégalais am xel di xalaat day xam ne lii ay pion la yoo xam ne si dañ ko teg dama gëm naa li ñuy teg lépp mooy fexe ba jàpp le président Ousmane Sonko fexe ba am nuñ kale te loolu mënutut a nekk si àdduna mënutut a nekk si àdduna loolu jeex na tàkk la fi woon wane na te incha allah du amati pexe yu ma teg ngir faagaagal le président Ousmane Sonko ñun danañ teg pexe yu toll noona ngir aar ko ngir sàmm ko moo tax ñoom ñaar seeni wax jëru guddal ak jabaa daal dañuy tardé rek macha allah ñu wax ci jamono ji ba tey li nga xam ne yaakaar naa jamono ji moo lëmbi réew mi jaaxal ñu bari itam mu nekk itam loo xam ne mosu fee am mu di coowal borom ñaari tur yi Ousmane Sonko def ci ab liggéey bu am solo ba sax woote loolu loi boobu muy borom ñaari tur yi ba jamono ji loi bi ñu ngi koy doxal bi nga déggee fii yaa ngi dëkk Touba nga dégg ñu ne jàpp nañ kii di As Dione mi nga xam ne tey nekk na koo xam ne dëgg yàlla jàng xasida moom mën na ko lool nga dégg ak ñu ne jàpp nañu am mbàkk boo xam ne day jàngal alxuraan man sax déggal naa ci ay xibaar ñu ne moom ni ñu ko jàppee daal mu di ab benn xale bu jigéen boo xam ne benn waay boo xam ne dafa jël photo jigéen def ko ci profil Facebook am di waxtaan ak moom nag maara bi jàpp ne jigéen lay waxal moo tax ñu ko góor jigéen la moo tax ñu jàpp maara bi mais est-ce que nga jàpp ne loolu noonu day yàqal Touba maanaam la fekk ñuy dégg ne ay nit la ñuy jàpp Touba ñu nekk ay ñu bokk ci affaire bi rek wala ñu tudd leen ci affaire bi rek na jàppoon ne loolu day gàkkal dara Touba ba tax ñi nga xam ne ñi nga ku nekk rek maam mën na faa jógee jaare fa yëpp waa Touba sëriñ xam nga mbirum borom ñaari tur yi dafa nekk loo xamante ni lu garaaw la maanaam la fekk xuma Touba sax mais Sénégal rek ñu ne jàpp nañ fa lu toll si 80 nangam personnes ñoo xam ne ñëpp ay borom ñaari tur lañ loolu moo njëkk nekk lu ñaaw ndax foofu dafa war a taxaw seetlu mooy le président Ousmane Sonko da di jàmbaar ndax borom ñaari tur yi man 2019 laa njëkk dégg fu ñu ko annoncé wax ko si Mame Matar Gueye laa ko ma su njëkk déggee mu daan ko xeex te pourtant am na régime bu fi nekkoon mosuma dégg kuñ ci jàpp kon le président Ousmane Sonko bu ñëwee daal si def si liggéey bu am solo jël loi bi yóbbu ko assemblée ba noppi jël engagement boppam fas yéene jël dossier teg ko si ay loxo yoo xam ne ñu am maîtrise lañ ñu am xam-xam lañ ci réew mi muy su ma juumul muy waa brigade de Kër Massar di procureur Salihu Dikko nga xam ne liggéey bi am solo la ci def di ko ñaanal baax suñu borom sàmm ko bu yokk ay gratte ndax borom ñaari tur suñu borom moo ko njëkk a xaraamal lu yàlla araamal nag ñun kenn su ñun mënu ko daganal parce que li gën a nekk ak ñàkk fayda mooy ponkalam góor suñu borom sàkkal la ay jigéen yoo xam si war nga ca maa dem mu leelool domm bind la si aw yiw sëñ bi nga dégg seq sa borom góor sëñ bi loolu moo gën a nekk maanaam ñàkk fayda ak doomu adama mu xamante waaye muy di law ba àgg ci dëkk bu sell bi di Touba ñu jàpp ci koo xamante si ni yow da lay wóor ne sëñ bi gis naa vidéo boo xam ne mu toog ci kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne ni ko yàlla suñu borom bëggee mu nekk ku sell koo xam si ku jubóog suñu borom la nga jël si ëddee jox ko mu toog ñaanal la raay sa bopp sëñ bi ngi toog ci ay fan ñu jàpp la ci mbirum koo jigéen boobaa yow ñi nga xamante si dañoo bañ l'islam ñi nga xam ne dañoo yàgg xeex yoon wi dañuy am bunt buñ xeexee l'islam ñu doxaa ba càgg nga ñu jàpp ci diw dangay bay jaar tudd mu nekk aw sant wu mag wu ñëpp yaakaar nga dégg ñu jàppaa ko ci nga dégg ñu tuddaa ko ci sëñ bi loola bu amee da ngay xam ne képp ko bëggoon a yàpp yoonu murit da ngay fexe ba noo ko si jaarale donte nag mun taxul nga mën a yàpp yoonu murit ndax Serigne Touba ñàkk na yoone ba noppi te dama gëm ne ti lépp loo xamante si ni lu bon la yàgg sëñ bi da koy génne boppam li si ëpp solo mooy ñu seetlu jëf ndax alxuraan da koy wax ne wala xasri inna l'insaana lafii xusr inna llaziina aamanu wa amilu saalihaati mu ne nit ñëpp sànku nañ ba mu des ñi gëm te seetlal jëf ji loolu rek moo ci am solo ñi ngi fi dégg ñu si jàpp ñëpp damaa gëm ne sëriñ bi mooy seppil boppam ñi si bokkut génn leen ndax yooni moom borom yooni ñang na ko ba noppi dara mëntu ko yàq lépp lu fi ñëw bëgg a yàq yaa fi yàq ko rek waaye yoonu Sëriñ Tuubaa moom nit mëntu ko yàq képp ku ci jàpp damaa gëm ne dañ caa laale baa nga teq ca ndax moom nañ xam ne nag ñi jàpp ba léegi amul kenn ko wax seen téléphone yi képp ñooy wax téléphone nag su waxee si mi faaw ñu jàpp la
te ba léegi ñi si jàpp ñëpp diggoo kenn ku si weddi man sëriñ daara mi jàpp ba ma ko dégg dama am déception parce que ku toll ne am mbàkke ma noppi yor ay xale di leen jàngal sëñ mi nga ñu dégg la si borom ñaari tur yi ñëw si ban réew lañ nekk sëñ mi gis nga wax dëgg amu sens de li ëpp solo mooy dëgg ji ngay wax nga jëfe ko loolu moo am solo te li ñu def nii lépp dañuy yeblu yoonu murit dañuy yeblu yoonu sëriñ Tuubaa bi waaye yoon yi moom borom yoon yi ñàng na ko ba noppi kenn mënu si dara ku bëgg a yàqu yaa fi yàqoo rek bi nga déggee ñu ne maanaam enquête bi daal su wóyee loxo mën naa dara gémmiñ ndax jàpp nga ne maanaam enquête bi daal ñi nga xam ne ñooy wax ne daal duñ ko war a yemale fii wala itam ñi nga xam ne tey jàpp na ne daal su wóyee daal loxo dana dara gémmiñ yow ban jàkkuteef ngay def ci ñi nga xam ne ñooy wàllu yoon ci dossier bi. enquête bi moom man wax di yaa personnel man moo sa yoon buñ ko mos a tekki suuf dossier bi buñ ko mos a tekki suuf xam nga dossier bi ab conjaa ki tege woon léegi nag conc dama ki tege woon conc ba moo teggeeku léegi nag dossier bu leen adduna jëy mukk ban teg ko ci suuf nañ ko topp jusqu'à bout képp kuñ ci war a jàpp nañ ko jàpp képp ko xamante ne laale nga si borom ñaari tur yi baa nga daan influencé baa nga daan jël alal di leen ko jox ak si wànn goo ci mën a bokkee ku mu mën a doon kilifa gu mu mën a doon moo baa doole ak ku mu mën a doon bu la yoon soxlaa dama nga wuy ji buñ mës a teg dossier bi ci suuf parce que dossier la boo xam dossier bu sérieux la lii du politique du mbir moo xam ne si mbirum tappale la dossier bu sérieux la boo xam ne si dañ kaa jël en sérieux du ay politique du dara kon ñëpp képp ku naan bu jógee loxo dana dar gémmi nag bu àggee fii mën nañ ci jàpp koo xam si doo ko fooga du dara boo nekkee si ay tappale ala kulli alin si ay da ngay feeñ soo nekkee si xam si ni du dëgg du yoon yàgg da ngay feeñ te ku ne xam na ni biroom ñaari tur yi képp ku koy làq nit wala képp ko xam si ni xam nga ne diw moo ngi koy def ba noppi nga di ko làq yaa moom képp yéen a yam kon jëru si làq kenn kuñ ci jàpp it comme niñ dénoncé ñi def ba ñëpp xam ko na nga dénoncé ba ñëpp xam ne yow mi biroom ñaari tur yi nga loolu moo dëgg te loolu moo yoon jëru ngi si làq kenn buñ ko dossier bi buñ ko teg suuf nañ ko topp ba mu jeex takk kuñ ci war a jàpp nañ la jàpp loolu moo dëgg loolu mooy yoon Ousmane Sonko seen leader ngeen koy xaar 2029 ndax jàpp ngeen ne Sonko daan ne jéem a dem nekk candidat di joŋante ak Diomaye Faye. allah akbar le président Ousmane Sonko si Cheikh na fii daal la koy waxee nga di ko dégg. maa ngi lay waatal ji Cheikh Ibrahima Fall billaahi wallaahi le président Ousmane Sonko gisuma kenn ko mën a teree bokk ci élection 2029 gisuma ko ci adduna. képp ku sa bopp féete kaw say tànk féete suuf mënoo tee bokk Ousmane Sonko ba 2029. loolu ñun bay ñu si dara gis nga passif la fi amoon ñu naan galgal ay nit loolu jeex na fi. loolu jeex na tàkk parce que L29 L30 suñu borom dimbali ñu bi ngi modifié gis nga assemblée moo war a opposant yi ngis dégg yëpp ñuy baw di yuuxu kenn lañ ragal kenn muy le président Ousmane Sonko te ñun bayu ñu si dara ba ñu si ñàkk suñu bakkan bayu ñu si xeexe ba dugg ci kaso yi parce que jaral nañu ko waaye candidature Ousmane Sonko moom loolu fa force la xëy na ñaanuñu sëkku yëlaanuñ ko saraxuñu ko màjjaaluñ ko kenn loolu dafa force la. mais fi may waxee mooy ndax moom dina am ngoru di joŋante ak Diomaye comme xaritam la. xarit amatu fi. gis nga Diomaye. bu doon Diomaye bu fekkoon la moo Ousmane Sonko xarit gi ma dëgg la si moom. yàlla seede na ne coow du am. maanaam lenn lay def mooy benn mandat mu fexe ba benn mandat bii moo Ousmane Sonko duñ ci am coow. parce que man ku ma waxoon ne ma Diomaye dana xonqal ba si Ousmane du ma ko gëm président Ousmane Sonko lépp lu ngeen naqari. war a woon a jógee ci président Diomaye war a woon a jógee kon damaa gëm ni man Diomaye leen la waroon def mooy bu ñu ñëwee ak 2029 mu dellu si waat ci Pastef nekk directeur campagne Ousmane Sonko campagne ñel ko fal ko comme ni mu ko falee loolu mooy yëfi gor mais bu nee dañoo nàkk naan ba xam président Ousmane Sonko war naa mën a jogante Diomaye bien sûr dañuy jogante ak moom dañuy wàcc si terrain bi baatar campagne ànd ak président Ousmane Sonko comme ni nga ko àndee woon 2024 élection présidentielle ànd ak moom élection législative yi noonu lañ ko fas yéene ànd ak moom 2024 ànd ak moom baatar campagne ñel ko ba mu sëkk insha allahu taala yóbbu ko palais loolu moom jeex na takk si fini amuñ ci xaaluñu si dara far force dañuy jogante ak Diomaye parce que nag Diomaye fi mu toll nii bul fàtte ne daa fi mu toll nii ñu nag moom dañuy jogante de Farba Ngom lu ko génn ci kaso bi kenn da koo xam ana suñu milliards ñu ne toppee ay milliards nga xëy ubbi ko mu dem ana suñu xaalis ab sàcc kee boo ko jàppee daa sàcc fukki téléphone bu xoodalee benn da ngay for topp juróom-ñeent mais nga xëy bàyyi Farba Ngom mu ñibbi ana suñu xaalis te an Tahirou Sarr an Lat Diop ñun ñëpp ñu du leen tudd gi suñu xaalis ana Moustapha Diop ñoom ñëpp nga di leen tudd su xaalis ñu xëy libéré leen ñoom ñëpp ñu dem ana suñu alal nga ne du politique fii politique moo fi am rek kon Diomaye il faut que ñun nañu jàmbaarloo moom rek élection insha allahu baatar campagne Ousmane Sonko fal ko loolu kenn mënu si dara fa forte lay doon xaaruñu si kenn dara macha allah sànq yaakaar naa kàddu yi leer na
yaakaar naa démb maa ngi dégg ay coow ci Touba wàllum bassin bi nu mu demee comme fekk nga coow li yow loolu naka la demee. xam nga bassin Ngiraaneen dafa nekk loo xamante si nii dafa sérieux ndax su ma jumu Touba si ñetti at yi rek nga tàmbali dégg ba inondation bu metti boo xoolee Kër Ñang daana am inondation bu metti ba daanaka su ma juumut am na ay nit am na moo xamante ne ñaar ñàkk nañ seen bakkan bi jamono yooyu ba loolu amee gis nga ko su mel ne Serigne Cheikh Thioro taxaw def ci liggéey ba amoon solo lool bañ yàlla doog ñu am bassin Kër Ñang li ci 90% Kër Ñang mënut dudut amati ndox daanaka ndox mépp yàlla dogal dañ koy évacuer mu dem bassin Ngelamu même Ngelamu fi mu toll nii bu tawee ba sewet buñu taalee pompe ndox mu day jeex tàkk dootu amati ndox léegi nag ndox moomu di dajee Ngelamu yu yëpp nag danaa ñëw bassin boo ñëwee ba bu fekkee min nga Touba dëgg route nationale bi nga xam si ne ma moo jëm Ndindi moo bàyyi ko garage Dakar boo ñëw ba tollu station Europe bi dafa am foo xam si ne ay canal ñoo fa nekk yoo xam si ni bu tawee gis nga buy doo ko taw nii doo am ndox mais bu tawee ba sewet mbooleem ndox mi nga xam ne moo nekk Gédé ndox mi nekk ci muski bi loolu lépp day daal di dem bassin Kër Ñang bu ñëwee ba ci canal bi nekk station Europe bi ndox mi day ball ndox mi ball foofu nag moo waral ndox mi bu ballee day def tout droit dem Kawsara Fall nga xam ne Kawsara boo dee xool ñaari at yii rek la ñu am ndox Kawsara su masaana taw bu ak ndox mi lu mu bari bu amee 30 minutes foofu dootu amati ndox mën nga laal sa basañ ci ëtt bi toog bi ñu demee ko ñaari at yi mu am ndox askan woo fa nekk dund si ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu si baree da ngay gis am ñoo xamante ni ba léegi nii si lañ ñàkk seen wér-gi-yaram daanaka ndox mee ko waraloon am ñoo xamante ni si lañ ñàkkee seen i waajur am ñoo xam ne si lañ ñàkkee seen i cër parce que dañu faa daan damm fa am ñoo xamante si nit it si lañ ñàkkee seen liggéey parce que seen i matériel bare dafa yàqu am ñoo xamante si nit it lu bare ci nañ ko ñàkkee am ñoo xam ne ba ni may waxee yow nii boo demoon Kawsara danga fa gis ay kër yoo xamante ni seen i borom dañu kaa abandonné parce que lan ñàkk yaakaar jàpp ne ndox mi day ñëwaat te bul fàtte nawet bi daanaka presque 3 mois ki des te gisaguñ saafara te lu jiit loolu chinois bi waxoon nañu ne ñu da ngeen fexe ba marché Ngiraaneen am bassin bu amee bassin jafe-jafe bi askan wi dund dana dakk biñu demee si Sëñ Muntaxa wax ko Sëñ Muntaxa ne leen sama yéene mooy lu raw bassin am fa parce que yërmandeem ak bëggal ba ak bëgg askan wi kilifa ya fa nekk daal di joxe ndigal ne ñoom jekk nañ pour accompagner ministre Cheikh Tidiane Dièye directeur Sini Dieng ONAS mi nga xam ne moo yor ONAS pour accompagner ko mu ànd ak moom ci liggéey bi léegi nag gone ya fa nekk daal di jug taxaw ne bassin du fi am nga xam ne boo dee xool daanaka gone yooyu mooy problème personnel xam nga nit day am intérêt personnel bu xasee am mu bokk ci am réew parce que boo gisee ne tey lu toll si junni nit ñoo ngi dund jafe-jafe nga xam ne jafe-jafe bi kat jàpp nañu lii moo waral mu saafarawu ma taxaw ne dama bëgg mu saafarawu yow bu dee da nga bëgg dëgg askan wi saafara seen jafe-jafe saafara da nga war d'accord si loolu mais nga gis ay nit ñu taxaw daan ne du fi am te mboolem ñi nga dégg ñëpp ñaam bassin di fa am amul kenn ko xam si ni maanaam fa am kër seeni kër bàyyi fa ne waaye seeni bàyyi ba léegi waxuñu nga gis ko ne ku ndaw goo xam ne kër bàyyam day ne si kër gi est-ce que jàppoon ne bassin bi am fa dañuy bañ moo def comme bassin bi nekkoon fii ci yoonu Darou Rahmane toj non loolu du fa am xam nga bassin loolu mën fa am ndax boo dee xool ñun ñëpp fa lañ dëkk ñun Kawsara Fall lañ dëkk te ñun leen dund si am ndox dama ne ñetti at lañ ko dund te ba léegi may wax am ñoo xam seeni kër nanguñu ko defaraat ñàkk defaraat mooy lan gëm nañ ni dañoo jàpp ne bu tawee am ndox dana bariwaat Kawsara ba jafe-jafe di ñu amoon amaat ko xam nga kuy ragal loolu tey bu ñu laa bu ñu defee fi bassin ndox mi dañ da ngay nangu loola ba keroog nga gis leneen tey bu ñu bañee bassin ba ëllëg mu taw ñu amaat jafe-jafe dañu am bassin bi rek te foo xam ne yàgg day am bassin nañ ko teel koo def bassin loolu moo gën parce que bu ngi defee bassin mbooleem foofu ku fa daan dund jafe-jafe ci am ndox dootoo ko dund ndax foofu boo xoolee kër Sëñ Fallu peñum Sëñ Fallu jumaada bokk na si jafe-jafe yi même Ngiraaneen bokk na si jafe-jafe yi nga ñëw Kawsara Fall nga xam ne mu ëpp am ndox ci Touba booy wër baasu ndox dëgg da nga ñëw Kawsara foo dee bëri ndox Kawsara moom boo dee xool tey mën naa ni Touba fi ëpp ndox Kawsara Fall la fii dig da xaar bi ñu naan daa bëri am ndox Kawsara Fall la ko ëpp ndox te Kawsara boo dee xool ab quartier la boo xamante si nii mën naa ni ay jeunes yu volontaire ñoo fa nekk ñoo xam ne si nii ñoo bëgg seen réew parce que boo dee xool li bari ndox mi di bari bi fi sa pour ñëwee Kawsara lañ escale ku mel ne Sëñ Cheikh Ndiaye Kamal ak Sëñ Fallou Moussa Mbès nga xam ne ñoom ñoo yor koñ ba ñoo wax gone yi fa nekk ñu ànd ak sa du leen jàppale nga xam ne ñu bi dip ndox mi jeex lépp dañoo bàyyi seen liggéey si mi nekk ci ndox mi daan jàppale sa pour ñu évacuer ndox mi ba ni ndox mi jeexee tey bu ñu taxawee ne la bassin bu amee ndox mi saafarawu yow da nga def sa kéemtalaay kàttan ngir ndox moom saafarawu ngir mu am bassin loolu nag moo waraloon affrontement yi am fa ba yàlla dogal yoon ñëwoon fa ba am ñu si teg loxo loolu du ma ko sori ndax yoon a ngi def liggéeyam te la wax insha allahu taala danañ ko def parce que waaye gone yooyu ma li mën a xam mooy ay gone yawaat dong lañ parce que Touba benn kilifa la am muy Cheikh Mouhamadou Mountakha
fa Serigne Touba taxawoon doon ñaanal boromam amul kenn ku fa bàyyam taxaw wala maam naan amin mel ni moom képp moo fa toogoon. kon nag bu demee ba tey Touba am borom ñu ne diw mi mooy xalifa bi te diw mi mu ne lii la bëgg damaa jàpp ñu ñëpp dañu war a féetewoo waaw nañ màng ñu ne yow nañ toog ñu ne yow loolu képp lañu war a féetewoo waaw. macha allah sang amoon nañ mbégte ci dalal bi xam naa rek dañ lay bàyyi sa kàddu mujj rek nga tàggoo ñu si tam. waaw xanaa di la sant bu baax a baax a baax a baax di santaat waa mboolem ku ñu doon bàyyi xel rek fii ci 5M TV Sénégal ñu am mbégte bu baax ci dalal gi di sant si Sona moom day wax ne ba réew mi di métti la daje moo ci manifestation yi mu nekk jàmbaar joo xamante si ni wax di yàlla ku fonk li muy def la ku am vision la te ku bëgg lu baax la di la ñaanal baax suñu borom gën laa sàmm gën laa aar baax ba sa yéene nga dem ba am ay plateau dem ba am ay télé parce que ndaw nga te ndaw dara jomb ko boo focusé si li nga nekk rek gëm naa ne suñu borom da nga la teg loxo ba ëllëg bu ñu fi ñëwaat ñu fekkaa fi yeneen matériel yoo xamante ni moo raw lii di sant ñëpp nag di sant waa Kawsara Fall gépp di sant sama xarit sama doomu ndey suñu Cheikh Ndiaye Kamal nga xam ne damay wax ne Touba bu ñu ko barile woon giñ ñaak suñu Touba dëkk bu normal lay doon ndax day nit la ko xamante ni boo dee xool saa bu fu askanu seen bët xonqee ak ci fànn gu mën a doon day ñëw taxaw sa ginnaaw jàppale ba sa jafe-jafe saafaraw maa koy ñaan a baax bu di wax état bi nañ ko jàppale parce que si Ndiaye Kamal gëm naa ne ku ko jàppale tey moo xam nga jox ko mairie moo xam nga jox def ko ministre moo xam nga def ko député gëm naa ne Touba nga ko defal ndax ku dëkk ci dëkk bi la te ku am bëgg-bëgg la te ku fonk dëkk bi la ñun ñëpp xam nañ daal jeunesse Touba yëpp ku si am jafe-jafe boo geesoo da nga koy gis kon di ko ñaan a baax suñu borom sàmm ko suñu borom ako di sant waa Pastef dara mu naan gépp nga xam ne ku si mel ne Mame Thioro dem jiite ko nga xam ne stade bi ñoo ngi taxawal ay selleurs yoo xamante ni lépp li ko waral mooy le président Ousmane Sonko moo ko waral Mame Thioro dem jiite di nit koo xamante ni ku am engagement la nag ak ndaw yi Pastef yëpp nag nga xam ne boo dee xool dara mën naan mooy quartier bi ëpp Touba ëpp fi ay bureau de vote nga xam ne képp koo gañe nga mbooleem élection yi Mame Thioro dem jiite ko maa ngi koy sant baax di ko gërëm moom sama xarit la sama doomu ndey la maa ngi siyaare baax nag di ñaanal suñu Cheikh Thioro Mbacké suñu borom sàmm ko te aar ko ba yéeneem ci réew mi mu def ko ni mu ko bëggee ci doole suñu taw Cheikh Rafa li waaje kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah sang kontaan nañu baax ci invitation bi kon mbokk yi ñu leen di sant di leen gërëm ci topp gi yëpp rek xam naa kon ñu tàggatoo ak yéen beneen ñun ci beneen invité jaa ngeen jëf ci topp gi. 5M TV Sénégal.